salaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi téléspectatrices yi mën ñànk fa la maa leen di nuyu di leen salgal di leen safoo di leen ndamoo di leen tiitaroo lu bale di ko wax comme ni ñu ko baaxoo defee rek si émission bi nga xamante ne émission bu neex bi bu saf bu fuul bu saf tuukal bi bu neex bi léegi tey nag ñu dalal suñu daanaan bi nga xamante ne mooy Kane le mythomane waaw le mythomane si français olof mooy lan waaw mooy fenkat boo ngeen déggee Kane le mythomane mooy fenkatu koñ bi rek. très bien en l'effet waaw wax na dëgg ci kool lañ ne te direct la ñuy def ñu ngi jégalu bu baax a baax ma bàyyi ma numbee bu félicité wu rek ñu afale balaa ñuy ñëw si Kane Kangoliana. waaw salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen ba pare màggal leen siyaal leen waaw di leen wax ni tey kon daa métti te mënuma ñëw bu bari. très bien waaw Kane ngi bàyyi xel sa caméra ñuy wax ne rek ma numbee sa nuyoo gàtt nag ne nga kool gi daa saf man moom xam naa ne wool moom daa mi ci moom ndax xam naa si dara ñam naa si ma Kane voilà balaa ngay nuyoo rek mooy profito di salgal di nuyu ñi nga xamante ne ñu ngi saa su ne dañuy ànd ak ñun ci suñu émission bii nii ku ci mel ne Zal Niang Séli Khady Ndiaye mu ngi ànd ak ñun ak émission bi di salgal madame Naïf fi nga xamante ne moom it day ànd ak ñun ci émission bi di salgal Anta Seck sama cheikh boobu nga xamante ne bu doon góor la mën naa ne maa ngi moom foo gis kii gis kase des waaw di salgal koñ bi waa koñ bi ñëpp di leen nuyu bu baax a baax di salgal Mati Diop sama Séli booy waaw di wax ne rek yow Kane il faut ñu bàyyi la nga félicité wu bi la ñuy dugg ci biir wax ji waaye nag sa tur bi doy na waal Kane le mythomane loolu moom doy na waal. asalaamaaleykum maa ngi nuyu waa Sénégal. waaw nuyu àdduna. télé bi nuyu ñànku ndeysaan. ñànku maa ngi nuyu waaw maa la law wax bu numbe yow dama laa gëj a dégg. waaw maa ngi nii rek nuyu ñëpp nag. très bien waaw Kane yee dégg naa nag yaa def jàllalo bi léegi yaa dem ba 2STV sol fa ay tula télé ba ñëpp di la zoom di la ni ko sum waaw di ko daakante waaw kon bal di ñëw fii di fi indi loolu noonu kon booy solo de sol beneen mukasin de sol daal la rek daal moom daal la waaw de sol mukasin wala beneen rek bal tula télé quoi am nga si bis trois télé da du daal am nga si bis trois télé da du daal man Pape Sidi Fall moom woo ak cuq woo na ma di télé bi waxal Kane bu mu fa indi si biir loolu bala maa ñëw si question Kane mooy salgal ñànk folam maa leen njaay bi nga xamante ne yàlla an mooy nga xamante ne moom laay tuddee sama bopp moom moo may loy sax moom moo ma tuddee boppam di ma loy ma koy salgal di ko nuyu di ko wax ne ko mel fi xam naa ne am nga yëg-yëg fi man yow yaa ma xool ak ni ma mel nga ne ñànk 2 bi dama kaa bëgg nga tuddee sa bopp ñànk yoo tamit ñànk bolam yëmbal maa ngi lay nuyu yoo tamit sama lakk la sama lépp la waaw moom man lay loy de dégg nga wax fi bu baax ñànku njaay bu nekk Dakar dama yaa nag ma ndumbe rek voilà man lay loy man ndumbe moom dama pirate waaw yow lay lay dama pirate yooyu ma dama pirate dala pila waaw man kii wax na ma ko de woo na ma téléphone ba mu tàggu ma mais tàggu ma daa jékki-jékki rek pirate ma badoola la waaye borom baax la nag yenn saa yi mu génn avec ca jox ma très bien man de ñànku faale wu ma sax du ma xool sax dama tuddee boppam rek noppi lal du yoon de moom waaw léegi ñu ñëw si question bi seen émission li ci kool gi Kane yow ñëpp di wax ne la Kane le mythomane yow nga nangu tul boobu accepté ko diwoo ko laayoo ko sangoo ko mbuboo ko foo dem waaw loolu man la intéressé yow la intéressé léegi yéen mënu leen a bàyyi tournage journaliste yi ngeen di ñàkk kersa man bokkuma journaliste yi nga xamante ne da nga koy jaay affaire de man boo ma luwee dama lay ñuus waaw man du ma lay invité sama plateau ma lay laaj ngay luwe ndànk rek waaw léegi waaw nay leel yow Kane le mythomane boo luwee fii ma ñuusa si kaw plateau bi direct bi lagalu ma loolu de devenir un grand waga xay yow xool de devenir laa la wax un grand waga maa jégalu na leer yaa fen kay ñu wax kay laaj leen jërëjëf waaw léegi nag li lay laaj damay nettali yow fenoo da ngay nettali ak fen lay wutale ay waay waxal waaw nettali la fen la waaw man ay histoire laay nettali rek léegi nettali mooy indi fen loolu da nga kaa wala bàyyi léegi ma lay laaj nag question bi ëpp importance mooy question bi nga xamante ne nee nañ ndax sooy fen di fen ba weelu kool bi ñëw ndax yow soo woolee di nga fen si bëccëgu weelu kool bi ak guddi weelu kool bi loolu ñi koy def xam naa ne waa Jamra danañ am ak ñoom histoire bu rëy woor di fen baaxul wool di fen baaxul de woor di fen baaxul ndeysaan boo ndogoo sax ñi ngi xool bo ñi gars yi ñoom ñi ngi xool waa Jamra ñi ngi xool maam boo ndogoo sax war ngaa mën cee boolee fen wala boo mais ku wóor maam mois yàggul benn mois la rek benn weer yàggul kon man sama saison man tëj naa ko maa bàyyi nga fen yi daal ba kon waaw man du ma fen sax mais bu dul koor ndax man képp kuy fen dama lay jéppi
waaw man daal man defuma dara ak fenkat yi. waaw kii di Patin léegi la ma envoyé message mu ne moom seen moom tëj na ko. waaw. Fallo Patin man moo la envoyé message. Patin. nay leen de dama koy bindi loolu dama koy noté de Patin benn buy fen bi bu mën a fen dagal tëj na. ah yow école bi ñu tijji woon fan yi. yow léegi école bi moom foofu saison bi tëj na waaw mooy. bàyyi ngeen fen bi waaw léegi yow kan si weeru ko lu jàll est-ce que yow mënoo jàllee foofu nga bàyyi fen waaw. te yow pardon yow yaa ngi sosal waa jam la yow nga ne waa jam la ñu ngi natable ba xam su guddi gi boo ndogoo fale mën nga see jugal benn fen voilà ñoom sax yónni nañ ma. waaw. ndax ñoom fan yii ma fa demee. yee déclenché na de aca ñoo li fan yii ma fa demee réunion. waaw ñu ngi doon xool ba xam mën nañoo créer di wax ak waa ji créer Play Store. waaw ba xam mën nañoo defar benn application bu la ndogoo fekk ci àll bi. waaw xam ñu nodd rek sonné ne ndogu jot na. waaw mais application boobu ngay dugg. waaw bu ko defee mu génneel la mburu meeg yooyu noonu. waaw application dafa am ay boulangerie ci biir ay mburu ay hamburger yooyu yëpp nga xam ne bu la dog fekkee ci yoon wi da ngay ubbi sa kubéeru téléphone rek maanaam tàmbalee. léegi boo. jërëjëf. booy lii direct la de direct. ñànku xam nga kii lan la may fàtte. Fallo ma wax ka foofa yow kan yow lay waxale déglu ma lekk lii direct la quoi dama la koy wax mu leel ki nga lii direct la lii fekk fen da nga kaa wala seetaat ka nga solaale suñu borom lii du ay caaxaan nga koy xool ni nga xam ne caméra yaa ngi nii def la direct àdduna ñëpp a koy gis ba pare moom moo wax ñu dalal ko na leer. waaw nay leel yow sooy wax da ngaa war a wax lu la wël ba ma leen wax ngeen dalal ma damaa demoon ne. yow da nga déglu ma rek déglu ma. ngeen laaj ma loo xam mais laaj ngeen ma wax naa leen ba waxaale leen loo xam ne waa jàmm ne ñoom. da ngay fen waa jàmm la ñoo la wax ne la ñu ngi wax ak waa Pétestol pour application boo xamante ne boo bu la wol fekkee si àll bi donc su la fekkee si àll bi da ngay télécharger li nga war a lekk nga lekk. waaw yow ñaata nga amaguñ ci fenn. waaw dañuy ngi defar ay forage ay teen di bi ma application bi lépp la am ñànk mun damaa defoon ne ma la ko waxee da nga ciy kontaan bëgg ci ndax yéen xam ne ngeen bëgg lekk. waaw yow kii day dugg lekk waaw yéen cameraman yi seen dafa wala yéen daanu xam kay. waaw yéegale sa jànjal moo yow yow dog bu la fekkoon ci yoon wi. su ma fekkee si yoon bi ma dugg si benn kën ñaan café ma dog loolu laa xam. mais loolu lañ lay bañal nag loolu lañ lay. waaw léegi ñaan ko taxaw ma laaj ko leen léegi ma laaj la. laajal bëccëgu kool. waaw nga woo ci bëccëgu kool ba pare. waaw nga gis dara nga nettali ko keneen. waa nga wax lu dul dëgg loolu baax na. loolu moom baaxul. loolu moom. kii wax na loolu leel nee na weer wool di fen baaxul. wool di fen baaxul. mais li moom daa fen fi mu toll nii daa ni mu woolee nii daa fen. waaw fen na kay. yow waa jam la yow fan nga xamee waa jam la. waa Jamra man ki jiite Jamra Abdou xam nga Jamra tur bi maa ngi ko jox. oui sama ndey Abdou man maa ko jox tur bi ne ko tuddee leen waa Jamra man Jamra bokkoon naa ci waaye damaa retiré wu. yow fokkoon nga jam la yaa litile fen yi moo tax ñu litile la. waaw loola de yow xam nga ne mooy def baal ma lii sama commentaire yi ak message yi après ma bàyyi la plateau bi yow moom man wax dafa am ñu ko fekkee. yow billaay dinañ woon ñooxit ma ne dugal sa dernier falal kii bàyyi ko fi fausse naa la de bul waxaat ku fel ma micro caméraman ku fel ma micro kan sama waaye yéen kon dégg ngeen li kan wax kan nee na Pétestol dañuy def affaire yoo xam bu la dog loolu bu ko nettali wax da ngay dog de ñànku kolega dama xiif comme la ko waaj waxee nii rek di fi ñëw aw yow yaa ko def wax dem nii rek di fi ñëw fu kii dogee yow wala nga faa mën a dem tuuti jee waaw fii kii moom fu mu wolee mën nga faa fayee kon Pétestol na la fi dégg nga ma nu sama plateau da ngay jóg de kii fu mu wolee laa la wax kii fu mu wolee wala nga faa fayee ñetti weel na nga xam yow da ngaa mën a fen da ngaa wala bàyyi fen yow ñaata weer lay fay kii jikkoom la liggéeyam la waaw nataleelam la waaye yow du sa dala li ma lay mënti wax daal mooy baale ma tudd plateau ñu invité di leen sàcc kama ko sàcc fukki dërëm yi ma paas ñëw bi ma war a delloo ñu sàcc ko mën na waaw may kii ñu ci commentaire yi bu yàq sama plateau pardon waaw kon may wax mele ma ñëw rek may wax ñi nga xamante ni ñuy toog si TikTok bi nga xamante ne mooy TikTok bu jaañnaal bi di ak ñi nga xam ne ñuy toog si Facebook bi nga xamante ne mooy bu ñànku de Mbacké officiel ak ñi nga xamante ne ñu ngi si Sen Divol TV ñuy salgal ñëpp di nuyu ñëpp di wax ne kontaan na ñu ngi gis commentaire yi waaw di bëggee gars yu baax a baax di wax ne Galan Njaxat ay ñoom Pablo ñoom ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel Babacar joxum pa maa ngi gis sa commentaire merci beaucoup kontaan naa si yow bolom li mu yel yu rafet yi bolom image yi waaw jaajëf léegi xamal la ma ne wax nga sa dernier mot wax naa sama dernier mot baa ko moom mu yeggale fii waaw xanaa di sant ñëpp rek waaw di gërëm ñëpp
waaw toogal foofu rek. di gërëm nekk émission bi léegi sa émission la. waaw jërë ngeen jëf yéen ñaar boo amee koy dalal nga mu toog foofu. ngeen man dinaa dalal fii ay ndaanaan yoo xam ne tey ñu man ni ñuy def lañu waaw ku ci mel ne Maas dëkk ba Touba waa ay ñoom si laa ak di gërëm ñëpp waaw ginnaaw men ñi ma dalaloon nag ñoom dem nañ waaw seen frigo Cheikh Bass maa leen di wax ne mu ngi jaay ay frigo yoo xam ne sëñ bi waaw maam bërki démb dafa am benn ndaw bu mu jaay frigo ma dem di jënd galaas ci ndaw bi mu ne ma demal ubbi frigo bi nga jël galaas ma dugg gisuma galaas ma dox 10 kilomètres ci biir frigo bi ci laa ko woowee téléphone ni ko gisuma galaas mu ne ma da ngay jàdd ma jàddaat dox 5 kilomètres doo di jël buusu galaas bi génnaat loolu foofu fa laay tëjee jërë ngeen jëf